bon comme d'habitude rek bon c'est votre ami Goudiaby Tuto comme d'habitude rek dañuy ñëw wan leen quelques astuces yoo xam te ne peut-être dina leen mën a jàppale si seen voilà si seen outil de travail ainsi de suite donc ñu si gën a bëri tey dañ maa sollicité pour ma def vidéo sur ni ñu utiliser WhatsApp sur ordinateur bon WhatsApp mi nga ko utiliser sans pour autant nga télécharger application sur sa machine donc tey dañ leen di woon exactement benn astuce boo xam te ne rapidement te moo gën a rentable rapidement mun ngeen utiliser WhatsApp seen ordinateur sans pour autant télécharger application donc sans plus tarder par Google la ñuy dugg donc suñu duggee par Google voilà ngeen ñëw taper barre de recherche WhatsApp web soo leen taper WhatsApp web premier lien ba ngeen di gis ngeen bës foofu soo leen bësee ci premier lien bi après ngeen xaar mu ñëw voilà donc voilà gis nga mooy commencé ubbeeku patienter leen tuuti rek donc juste dañ leen di wan voilà exactement voilà ñëw na ñu ne la pour utiliser WhatsApp sur votre ordinateur ouvrez l'application ouvrez WhatsApp sur votre téléphone ñu ne la appuyez sur le menu gis ngeen 3 lu ñu leen war di bindal fii xam ngeen normalement yéen xam ngeen soo leen duggee WhatsApp exactement loo leen di gis non voilà donc soo leen appuyez sur le menu ici les 3 points yi ngeen di gis ni 3 points yi ngeen di gis noonu soo leen bësee foofu ñu ne la après ngeen ñëw sur réglage ou paramètre gis ngeen réglage wala paramètre lii ça signifie paramètre donc da ngeen di wàcc ba paramètre soo leen wàccee paramètre sélectionner appareil connecté fii xam nga lan leen la bëgg wax exactement da ngay bës foo def sa tour profil bi sa photo WhatsApp bi profil bi fu mu nekk foofu ngay bës mooy des fois soo duggee di nga gis exemple benn voilà dañuy bind foofu sa tour dañ lay bind sa tour ak yow sa photo de profil bi day am à côté benn code bi nii lay mel nii mais day verte bu ndaw voilà foofu ngeen di bës ci seen téléphone soo leen ko bësee dañ leen ne mon code ñu bindal la sa tour génneel la yow sa identifiant bindal la lépp ñu ne la votre code est privé nga bës à côté ñu ne la scanner le code toujours yaa ngi sa téléphone bi est-ce que vous avez compris nga bës scanner le code comme ni ñu la ko waxee position de votre téléphone face à cet écran pour scanner le code gis ngeen léegi soo bësee scanner le code da ngay jël sa téléphone bi nga scanner code bi soo jëlee sa téléphone nga scanner code bi di nga gis ni dañ leen ne scanner un code WhatsApp ok nga bës ok yaa ngi sa téléphone ba léegi voilà donc lu mu lay njëkk a wan ci sa téléphone d'abord bu leen fàtte da ngay connecté wu sa machine nga connecté wu aussi avec sa téléphone aussi est-ce que vous avez compris voilà donc message bu feeñ sama téléphone ñu ne ma code de connexion de l'appareil détecté ñu ne la si vous souhaitez vous connecter à WhatsApp à un autre appareil appuyez sur continuer vous allez devoir scanner une nouvelle fois le code QR pour connecter cet appareil gis ngeen donc lii moo feeñ sama téléphone peut-être après dinaa peut-être defaat beneen tuto bon patientez. Voilà c'est bon donc da ngeen di dugg seen téléphone kon moo leen ko jot a expliquer sànq rek après ngeen continuer donc comme message bi su affiché seen téléphone da ngeen di bës continuer soo leen bësee continuer ñu ne la connecter un appareil nga scanner waat encore actualiser voilà patienter leen des fois dañ lay laaj sa empreinte sa téléphone nga teg ko patienter leen code bi ñëwaat. code bi ñëw na donc gis ngeen donc ma scanner sama téléphone laay utiliser toujours. voilà moo ngi enregistré def leen nànk rek sa téléphone ngay jël nga scanner code bi mais code bi toujours bu leen fàtte ni par WhatsApp ngay dugg pour nga mën a gis sa profil ainsi de suite nga topp voilà donc moo ngi ñëw nànk donc je pense que lii mooy méthode bu gën a gaaw rapidement nga di te en plus message yoo jotoon par WhatsApp yëpp di nga ko jot fii donc du coup patiente na après naa la woon benn astuce boo xam te ne dina leen jàppale aussi parce que tamit mën nga dugg sur WhatsApp bii nii nga télécharger fa loo xam te ne dina la njëriñ comme exemple ñu envoyé la benn cours wala loo xam te ne dafa diis nga soxla ko dugal ko sa machine directement ça aussi c'est une astuce quoi da lay jàppale parce que nii da lay jàppale telle sorte que lu ñu la mënti envoyé par WhatsApp mën nga ko télécharger te soo ko télécharger day egg direct ci machine bi est-ce que vous avez compris voilà donc loolu tam mën naa leen ko wan ci incha allah connexion bi xaw a yéex rek. donc gis ngeen déjà su ma dugalee lu ma nar a dugal ba pare rek déjà wan nañ ma ko quoi wan nañ ma exactement WhatsApp gis nga soo ko ubbee ci ordinateur bi nii lay mel est-ce que vous avez vu
donc carrément nii lay mel quoi ñu ne la envoyer et recevez désormais des messages sans avoir à garder votre téléphone en ligne gis ngeen utilisez WhatsApp sur un maximum de 4 appareils et un téléphone gis ngeen simultanément gis ngeen donc ñu ne la obtenir l'application mën nga am application mën nga ñëw nga télécharger application bi fii mais su la neexee mën nga ko utiliser nii parce que des fois day am ay dossiers yoo xam te da nga koy soxla te tamit nga bëgg ko récupérer te xam nga doo xam nooy def quoi donc imaginons peut-être nga bëgg voilà donc soo defee nii fii nii c'est pour xool statut soo bësee fii da ngay dugg xool statut mën nga xool sa statut gis nga ñëw xool sa statut xarit yi ainsi de suite vous voyez donc loolu yëpp mën na nekk l'essentiel est que soo leen duggee ngeen xool gis nga fii nii c'est pour une nouvelle discussion da ngay bës nga xool say contact je pense voilà gis nga xool say contact A B C D ba nga continuer jusqu'à en tout cas y a tout WhatsApp bee nu mel bii noonu la mel amul différence donc vous voyez voilà donc exemple bon baa ñu jël fii benn exemple comme exemple soo leen bëggee télécharger benn fichier boo xam te ne moo ngi ci biir ordinateur bi déggal benn fichier boo xam te ne dañ leen ko envoyer par WhatsApp benn fichier boo xam te ne dañ leen ko envoyer par WhatsApp ngeen bëgg ko télécharger mu ñëw ci machine bi xam nga des fois day am ay fichiers yoo xam te ne wax dëgg fa yàlla pour nga am ko day xaw a métti des fois téléphone bi du ko mën a wala soit sax yow dama bëgg exactement mu ñëw directement ci machine ça c'est possible donc la seule solution mooy ngeen dugg ci machine da ngeen taper benn conversation comme exemple conversation bi du benn discussion patienter leen connexion bi xaw a yéex tuuti rek voilà gis ngeen donc soo leen duggee ci benn discussion sur WhatsApp exemple ngeen bëgg télécharger loo xam te ne da leen arranger télécharger wala envoyer est-ce que vous avez vu wala xam nga des fois day am ay dossiers yoo xam te ne moo ngi sa machine comme exemple benn cours boo xam te ne bëgg nga ko envoyer ci biir WhatsApp sa benn xarit des fois day am cours yoo xam te ne bon yaa ngi koy yor sa machine wala soit ay dossiers yoo xam te ne sa machine la nekk mën nga dugg par WhatsApp nga balancer ko c'est possible ici donc naa leen ko woon léegi voilà donc comme exemple nga am loo xam te ne sur WhatsApp la nekk mais newul sa ordinateur da nga ko bëgg a télécharger mu ñëw directement sa ordinateur donc comme exemple bii nii am bii benn logo la mais newul sama ordinateur su ma bësee fii lépp loo télécharger je vous dis encore lépp loo télécharger day ñëw directement ba ci sa machine du dem sa téléphone bi sa ordinateur bi lay ñëw donc fii su ma bësee télécharger da ngeen di gis ngeen day ñëw gis ngeen fii ñëw na donc gis ngeen donc boobu ñëw na léegi imaginez-vous xam nga lépp loo télécharger day ñëw ci machine bi lépp lu ñu la envoyé diis na dugal sa machine bi nga bëgg nga télécharger ko day egsi rapidement donc imaginons peut-être soo amoon peut-être looy envoyé nit benn document ainsi de suite te document moo ngi sa ordinateur fii ngay ñëw da ngay bës fii mooy comme fi ñu envoyé document par WhatsApp rek fii soo bësee dalay ne vue photo sticker photo xam nga document wala contact donc lii yëpp ça existe sur WhatsApp bii nii léegi yow da ngay xool lan moo nekk sa ordinateur yow ay dossier nga ko bëgg a envoyer fii ngay bës fii soo bësee document da lay yóbbu sa répertoire fichier yi sa répertoire bu dégg sa document yi fi ñu nekk sa biir ordinateur foofu la lay yóbbu donc su la yóbbee foofu donc vous allez sélectionner ban document ngeen soxla boobu ngeen bëgg a envoyer ngeen envoyer ko après ça passe quoi est-ce que vous avez vu bon exemple bon ma ne dossier bi laa bëgg a envoyer dossier bi su ma bësee gis ngeen day ñëw après day affiché wu fii su affiché fii ñu ne la aperçu disponible ainsi de suite nga bës fii soo bësee rek envoyer nga ko après léegi mu feeñ patienter leen ngeen xool léegi mu feeñ fii voilà gis ngeen donc envoi baa ngi dem nànk donc c'est ça même beneen document soo amee noonu lañ koy partager l'essentiel est que non affaire yi méttiwul wax dëgg fa yàlla méttiwul c'est comme ça de soo amee document booy envoyé par WhatsApp moo ngi sa ordinateur nii nga koy defee soo amee tam loo xam te ne tamit sa ordinateur sa téléphone la nekk par WhatsApp lañ la ko envoyé da nga bëgg mu ñëw directement sa machine tu vas faire la même chose donc c'est bon voilà donc du coup des fois surtout am na benn vidéo bu ma defoon temps yi passé sur comment enregistrer comment activer Windows 10 voilà donc yéen la seule solution mooy est que da ngeen di copier déggal voilà pour ñoo xam te ne defoon naa comment activer Windows 10 yéen la seule solution est que da ngeen di dugg ba ci WhatsApp bi
seen soo leen duggee seen WhatsApp bi fu ma envoyé noonu lien bi l'autre fois soo leen fa duggee da ngeen di gis lien bi nii léegi vous allez cliquer ici premier lien bi soo leen ko cliquer di ngeen télécharger dossier bi soo leen ko télécharger aussi di ngeen kii quoi ni ñu koy sax di ngeen mën a installer Windows 10 ainsi de suite donc lien baa ngi nii donc fexe leen daal ba mu feeñ ci seen WhatsApp bu nekk seen ordinateur comme ça ngeen mën fa cliquer ainsi de suite. Donc, si vous avez des questions aussi concernant tuto Modef, n'hésitez pas à me contacter sur 70 749 56 31, Inch'Allah. Donc, c'est votre ami Goudiaby Tuto, ravi de vous servir. Merci beaucoup. Donc, à la prochaine.